waaw juste tey boo gisee bis bi nu mu mel xam ni Sénégal si boppam ñoo yàkkamti woon tey jii ni lii am muy intercoalition bi ñu ñi di wax muy Yewwi Wallu tey jii ni assemblée générale bi dinañu permettre incha allah si kàttanu yàlla ñu mën a waxtaan ak population bi wax leen li nga xamante ne mooy suñu ay mbëbët pour que ëllëg si kàttanu yàlla ñu xam ñun lan lañ leen bëggal parce que tey ku nekk xam na ni dund gi cher na courant bi cher na ndox mi cher na kon tey dinañu mën a permettre les différentes responsables yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ak ñun ñu mën leen transmettre ay messages yi nga xamante ne dinañ ko génnee dugal ko si biir population bi pour que incha allah le 31 juillet ñu mën a voter massivement la liste de notre coalition muy coalition Yewwi fële si Pikine ak yeneen département yi nga xamante ne tey jii nii mën naa wax ni wàllu moo ko jiite tamit ñu voter ko massivement si kàttanu yàlla may ñu may ndam ñu am beneen changement ba nga xamante ni si 15e législature bii ñu jëm yàlla nañu si mën a jàppale loolu daal laa moon si gàttal li may wax. waaw juste loolu tey jii ndamu Yaraax la monsieur le maire Babacar Mbengue tey jii ñëpp xam nañ ni lii dañ ko yàggoon séntu si moom parce que Hann Bel-Air tey dafa jot waxuma rek député mais il faut que tey jii nii ñun Hann Bel-Air ñu am sax au delà des ministres tey ñun ministre lañ ko yéene bu ñu jugee si législature bi parce que mën naa wax ni lii nii jeex na ba pare. gars yi rey nañ leen ba pare élection amul dañuy dem rek remplir les formalités bu ñu paree dem tëdd suñu kër Dakar amul combat comme ni ko la camarade Barthélémy Dias waxee le maire Babacar Mbengue dafa nekk maire ba nga xamante ne tey jii nii moom nooy le maire le civique social au niveau de Dakar ñëpp xam nañ loolu parce que ku gis résultat élection yi ni ñu jóge xam ni résultat yi social rek moo ko indi du ma ni tey jii nii si yeneen domaines ya nga xamante ni def na fa leneen ak leneen parce que dañu am population ba nga xamante ni population bu sociale la kon population boobu boo leen bëggee dimbali bëgg leen yor il faut que nga dimbali leen maanaam si faju tey ñëpp xam nañ ne Hann Bel-Air day joxe prise en charge médicaux ba 300 000 francs tey Hann Bel-Air mën nañ wax ni am na ay doomu aadama ya nga xamante ni ñoo ngi dem ba CTO ñii di dem ba Fann amuñu doole. kon tey jii sur le plan social si prise en charge yooyu nga xamante ni la maire da koy joxe si loolu rek la ñu mën a sukkandiku sur les plans médicaux pour que ñu mën leen jàppale beneen bi aussi muy secours tabaski yi maa ngi dégg suñu ay doomu ndey ya nga xamante ni ñoom la ñuy jàkkaar lool nee nañ si côté 15 000 francs yi nga xamante ni dañ koy joxe nee nañ 15 000 francs yooyu noonu ay naxaate la mais 15 000 francs yooyu ñuy joxe tabaski loolu réalité la bu nekk Hann Bel-Air képp ku dugaloon sa demande am nga képp 80 000 francs yi ñuy naxee nit ñi nag ak 25 000 francs yi ñuy wax lu ñuy naxee nit ñi ay waxu nasaxa xandak la élection buy ñëw lañ koy jël jox ko population bi bu jeexee fàtt nañ leen ñun nag nekkuñu si logique boobu ñun dañu am ay leaders ya nga xamante ni ay leaders yu dëggu lañ ay leaders yu jub lañ ay leaders ya nga xamante ni duñu nax seen population lañ kon dañuy ñaan yàlla li nga xamante ni tey jii moom lañ sumb pour démarrer suñu campagne suba yàlla may ñu si ndam loolu laa moon si gàttal lu ma doon wax di leen remercier merci beaucoup